arbitre xoolal fi ngay arrière baaxul de. ooy sama ndey wooy daanu naa. bu naa ma mbaa xam nga ne élimination U23 bi gars yi yow lañ ko jiiñ. Sénégal dafa neex moo dàq naa jóg mais lii lépp Bamba la moo ma ñàkkaloo fayda ci kanamu nit ñi. man moom comprendre ma Bamba yow lan nga ci ba bu naa ma di la ci boole. li ko métti de du lenn lu dul démb dafa karmat xëddul. waa Sadio lii doo ci sànni kàddu. li ma ciy wax mooy koor gi tàng na trop trop trop. ñun waa Kaolack moom boo ñuy wax tàngoor dañoo war a jooy xoolal li ñuy dund. bëggatul nga ñëw këram kay bàyyi ko. sama kër bu fa ñëwati jéena ba nekk fa. dama fay naan ci bisaab far force naati du ma ci waxaat. Sabi dafa mel ni yàppeen Ancelotti léegi ngeen laalewaat de. waxal paa bi mu réglé mënul ci man tus boppam bii di mel ni yabooy. waa Sabi mi nit la Père Ancelotti sa bopp bi moom nuru na ma jën bu mag mais pas yabooy. affaire ñàkk fayda yi bëgguma ko de sa baay bi muy toj tawuraan gi fi la ma fekk. Carvajal boo xamee dara ci problème mu ñaar ñii wax ñu. sa vie de on est doxaan rek faire Ancelotti moo tax mënuñ jubóo. noonu nii rek la mënoon demee mais borom photo bi ñàkkul na dañoo nangu gelab de. da ngay rey doomu jàmbur ji yow bàyyi kii. fi nga jàpp baaxul di nga ma rey. kas xaw ma kii lu mu la wax wala lu mu la def waaye xanaa war naa garaaw de. sa tët lim ma wax daf ma métti te lii nag déggewu ko ci mbedd mi ci biir kër gi la génnee. bu yàggee wax ji am borom nag. nijaay Eric yow la ñuy déglu waxal. mën naa leen a waatal ne du man benn feebar rek laa amee mooy lu ma yëg mu siiw. Fernandez bu dee man nga capitaine waxal ak nijaay Eric mii. dama ko jéppi bu mënuma ko sax xool nelam bii di ma saf tali karo. yow mii respecté woo nijaay Eric nag de tali karo moom mënoon na ñàkk.